Asalaamaaleykum sama gars yi bienvenue sur KMF mobile maa ngi leen nuyu bu baax chaîne bi Khadim Faye mobile maa ngi nuyu gars yi xam ne ñu ngi suivre chaîne bi yëpp di rafetlu bu baax ni ngeen di abonné macha allah leen wax nag ngeen gën di abonné pour ngeen di jot suñu yeneen vidéo yoo xam ne mu ngi ñëw. waaw pour loolu am nag da ngay bës comme cloche bi di feeñ ci écran bi ñu bës ci abonné ñu bind ci abonné boo cliquer rek di nga bokk ci membre chaîne bi. maanaam bépp vidéo boo xam ne dugal naa ko sama chaîne bi rek ñu ñëw automatiquement ci sa téléphone. waaw maanaam chaîne bi nag lii moo ko tax a jóg wàllum jàngal ci wàllum internet mobile lépp loo xamante si ni daal day dox ci wàllum mobile. waaw boo tey damaa ñëwoon pour wan leen nan ngay def ba sécurité sa WhatsApp maanaam comme ni nga ko gisee ci miniature bi. voilà léegi vidéo yëpp nag dama leen koy defal en wolof. voilà léegi nañu dem boo duggee ni ci sa WhatsApp. parce que WhatsApp maanaam am na ñoom ñu koy utiliser ñu bare maanaam xamuñu ko en même temps tamit naa leen wanaale nga xamante si nii di nga def sa WhatsApp noo xam ne ku yor sa numéro tant que enregistré woo numéro du mën a gis sa profil en même temps du mën a xam ban heure nga koy connecté moom daal day mel ne luñ bloqué tant que enregistré woo ko daal du mën a gis sa benn information. voilà waaw léegi même empreinte bi sax naa leen war nañ koy activer ci sa téléphone su fekkee sa téléphone boo xam ne day jël empreinte la. voilà léegi nañu dem. voilà léegi su ma ñëwee fii nii damay su ma duggee sama WhatsApp nii comme ni par défaut fii la lay indi fekkee WhatsApp bii nga yor WhatsApp message da lay indi am na ñetti train yu ne ci wet gi nii moom ngay cliquer boo cliquer nga ñëw fi ñu bind paramètre nga ñëw fi léegi après nga ñëw fii ñu bind compte. waaw nga ñëw compte léegi nga ñëw fii am kànnaar bi ñu bind identité léegi nga cliquer ko wala noonu nañ njëkk sécurité bi sax nañ njëkk sécurité bi. waaw attends léegi fekkee da nga bëgg a sécurité da ngay ñëw fii ñu bind vérification texte moom ngay ñëw vérification et texte moom ngay ñëw. léegi xaaral dama ko sama code maanaam sécurité dama ko activé woon léegi naa ko déactivé pour wan leen ni ko activé léegi xam déactivé ko. voilà déactivé wu na pour nga yow ma nga xam ne maanaam nouveau nga ci pour bëgg a activer sa code sécurité maanaam sa code sécurité ci sa WhatsApp léegi da ngay ñëw fii nii boo duggee paramètre nii nga ñëw fii ñu indi compte xam nga sama tur mu ngi nee léegi nga ñëw fii ñu bind compte nga cliquer compte ñëw fii ñu bind vérification in-texte nga cliquer ko. léegi nga ñëw fii boo ko ñëwee portefeuille la lay indil léegi nga cliquer fii nii ñu bind activer nga activer ko. léegi dafa lay laaj benn code PIN yow yaa xool code bi nga xam ne yaa ko ciy def maanaam bu la neex chiffre yi la neex daal yoo xam ne di nga ko jàpp. voilà comme tey jii man ma jël ma def 1 2 3 4 5 6 chiffre lay doon. voilà léegi mu bu def confirmer votre code PIN léegi ma confirmer ko defaat 1 2 3 4 5 6. voilà léegi mu laaj sa compte email léegi man damay jël sama compte email bi ma def ko ci. voilà ma jël sama compte email ma def ko ci gmail.com yaa xool na sa compte email bi nga xam ne moo ne sa téléphone pour sécurité ko léegi nga def ko. léegi mu wax la nga confirmer compte email bi léegi mu confirmer compte email bi. léegi ma bës fii ñu bind suivant ma cliquer ko. voilà instant bi affaire bi activé wu na nga bës nga ñëw fii ñu bind terminé nga cliquer ko. voilà instant bi WhatsApp bi sécurité wu na léegi bu la neexee tamit sa code bi nga changé ko nga ñëw fii ñu bind changer code bi nga changé ko fii même sa adresse mooy fii ñu bind modifier adresse mën nga ko fii ñëw nga adresse nga maanaam kii sa email nga modifier ko. voilà sécurité bi loolu la. léegi nañ dem ci maanaam beneen deuxième étape bi nga xam ne moom laa doon wax. léegi da ngay ñëw fii boo xoolee fii ci kaw boo ñëwee paramètre nii nga ñëw compte boo xoolee fii ci kaw am na benn kànnaar bu ñu lay indil mooy bii nii léegi ma cliquer ko gis nga par défaut li la may indil. léegi sama bos dama ko activé woon léegi naa ko déactivé pour wan leen maanaam li nga xam ne moom lay doxee ma déactivé ko
maanaam vie bii boo gisee ñu def vie à tout le monde, maanaam tout le monde bi maanaam képp koo xam ne yor na si numéro boo nekkee en ligne dina xam ne nekkoo en ligne, boo nekkul en ligne dina xam ne nekkoo en ligne. léegi boo ko defee mes contact koo xam ne enregistré woo numéro am rek du xam ne yow yaa ngi en ligne. voilà léegi sans bës dama koy def mais fekkee mu ko def personne moom kenn du xam ne yaa ngi en ligne, da lay jox beneen date boo xam ne maanaam nekkul. léegi naa def mes contact, ma cliquer ko mes contact. léegi ñu dem ci beneen deuxième, ñu def photo de profil. léegi photo de profil bi nga gisoo boo ko njëkkee xool mi ngi ci kaw mi ngi def tout le monde mes contact personne. léegi fekkee maanaam képp koo xam ne yor na ci numéro da nga bëgg mu gis sa profil da ngay def tout le monde. fekkoo képp koo xam ne nag maanaam gisoo par défaut sax am na ñoo xam ne dañ koy am koo xam ne tant que enregistré wul sa numéro rek doo gis profil am, tant que enregistré wul sa numéro doo gis profil am. léegi boo defee mes contact léegi koo xam ne enregistré nga numéro am rek dina gis sa profil. léegi boo ko defee tout le monde ku ko enregistré wul ak ki ko enregistré yëpp da koy gis. léegi boo defee personne nii ku yor sa numéro tant que enregistré woon numéro am si sa WhatsApp rek du gis sa profil. léegi personne bi nga xam ne personne moom mooy kenn du gis sa profil. léegi dama koy def mes contact, même fii tamit moom dama koy def mes contact. voilà gisoo lii pour boo bëggee bloqué kenn sa statut, maanaam ngay xool maanaam koo xamante si nii tey jii maanaam koo xamante ni tey jii bëggoo muy vi sa statut, fii ngay ñëw boo ñëwee fi après nga bind tur wi, boo bindee tur wi après nga cliquer ko après nga bloqué ko. boo ko bloqué rek dootu gis sa statut. léegi boo bañee koo xam ne da ngay bañ ci gis statut am da ngay ñëw fii nii ñu bind n'est pas partage qui avec, waaw moom ngay ñëw après nga bind ki nga bëgg nga xam ne koo xam ne doo gis statut am moom ngay cliquer. boo cliquer rek dootoo gis statut am. voilà léegi nañ dem ci maanaam pour fi ñuy activer empreinte bi. boo xoolee ci kaw nga ñëw 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ci 9e bi nga xam ne moo mujj xaaral ma di activer empreinte bi parce que dama ko activer woon. léegi di activer naa empreinte bi. léegi pour activer empreinte bi damay ñëw fii ci suuf ma def nii ma cliquer. fekkee sa téléphone empreinte bi mu ngi ci boo ko activer nii rek voilà léegi da lay laaj pour nga teg sa baaraam. xaaral ma teg sama baaraam ba mu wër ma teg. voilà su ma tegee benn yoon rek léegi su ma koy defee par nga xam ne su ma génnee WhatsApp su muy duggaat dama koy laaj, wala ma def par 1 minute par 30 minutes. léegi man nag bi gën mooy ba nga xam ne boo génnee boo ci duggaat da koy laaj. voilà loolu la def naa noonu la comprendre nga. même am na benn kii bi sax da nga ko même fii nii da nga ko war a cliquer, fii tamit da nga ko war a cliquer kii bi bouton sécurité bi. voilà defe naa vidéo bi loolu la woon. maa ngi sant leen di leen gërëm di am contentement bu baax suivre bi ngeen suivre chaîne bi. leen nuyu bu baax ma leen wax nag ngeen abonné di commentaire parce que vidéo bi maanaam chaîne bi loolu la ko tax a jóg. ma day jàngale ci wàllu mobile, loolu rek moo tax ñu créé chaîne bi. doon na loo xamante si nii nag képp koo xam ne da ngaa yor sa téléphone xamoo ci du bari rek boo chiffré chaîne bi rek di nga ci xam, mën naa ne di nga ci xam waaw. bon en même temps tamit boo yoree sa téléphone xamoo ci du bari, sama numéro téléphone dinaa ko dugal suufu lien bi. léegi fekkee envoyé nga ma message rek mën naa la wax naka la ak nan la. waaw baax na dama koy def nag parce que ngeen koy xaar par samedi bu ne rek naa ci def benn vidéo, naa defar benn vidéo. xam naa bi ñëw ñàkkul la naa am bu ma defar parce que xalaataguma, am naa bu may xalaat nii. waaw am naa bu may kii nii daal, mais wóoruma ndax naa ko defam déet, mais chaque samedi daal naa leen dugalal vidéo boo xam ne lii baax na. jërëjëf am na maa ngi kontaan bu baax a baax. merci ba beneen au revoir.